di wax am nañ kontante bu baax dajaloo fii pour defandoo ak yéen point de presse pour mu efficace ñu fexe rek ñu tënk s'il vous plaît. s'il vous plaît Djily xoolal ñi mënul toog déglu nañ génn bàyyi bu fekkee politique la après bu ñu génnee ñu wax waxi politique mais ñu bàyyi ñu concentré wu def lii c'est très sérieux s'il vous plaît. donc ñi ngi excusé wu d'abord ci retard bi defe naa seen techniciens yi ñoo posé benn problème lumière moom lañ doon xaar mais mi ngi xaw a tardeel yëf yi donc c'est bon non on a décidé de commencer en wolof après puis d'y aller en français bon je sais pas c'est l'invité qui a même particulièrement décidé qu'on commence par la langue nationale bon donc ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di kontaan bu baax ci teew biñ fi ñëpp teew di njëkkee nag sant yàlla julli ci yonent bi sant suñu famille sant suñu njaboot sant suñu njaboot politique sant ñi ñu àndal ci lii ñuy am yëpp ñi ñu àndal ci ñaari weer yi yëpp nga xam ni umpul kenn li fi xew muy suñu diggante entre ñun ak Ousmane Sonko bu Pastef ku sant nag da ngay sant ña nga àndal xeex bi di xeexu ngor xeexu dëgg xeexu njub ñun de foofu lañ ko teg ñii la ci suñu boroom booleel muy avocat yi nga xam ni muy guddi muy bëccëg ku ci nekk xalaat nga pour ñu def ko ci anam bi mu gën a méngoo ak yoon waaye tamit ku ci nekk xalaat nga pour ñu def ko li mu gën a méngoo ak ngëm-ngëmu suñu réew particulièrement suñu aada ak suñu diine muy lu tegu ci dëgg tegu ci njub tegu ci ngor ki ci njëkk mooy ñoom man du ma def comme keneen ki may xëccool man damay respecter seen règles yi ngeen di fonctionner ñoom ni ñuy nangoo ni ñu leen di présenter du ordre lii ak kii mais ki gën a mag mooy jiitu keneen ki topp ci donc ñu commencé ko par maître Baboucar Cissé di avocat fii ci barreau mu Ndakaaru teg ci maître Olivier Sur. Bon, je suis en train de vous présenter. Je comprends le wolof. Ah, ok, super. Maître Olivier Sur di avocat bâtonnier bu Paris. Maître El Hadj Diouf moom du kenn ku ñuy présenté. ak maître Ousseynou Thiam Ousmane Thiam di avocat fii ci bâtonnier bu Dakar bu Sénégal. maître barreau bu Dakar. maître Adama Fall moo nekk nii ki nga xam ni nag mooy caat bi di maître Souleymane Soumaré caat bi waaye tamit caat bu am taxawaay caat bu mat caat maître Moustapha Dieng ak maître Ramaba tudduma leen parce que yàlla daf ma booleeg ñoom ci leneen kuy jàll ay jafe-jafe ka la cay gunge ca xaarul dara ci yow teg ko ci kóllëre teg ko ci relation bu sincère teg ko ci dëgg comme li ñu seq ñu bari fii nii ba texal leen mu ñëw Rama jërëjëf Rama merci beaucoup maître Rama Ba merci beaucoup yal na la yàlla fay maître Moustapha Dieng yow mag nga ci ñun
pour dooree yëf yi umpul kenn ni que dañoo xëy bés Ousmane Sonko def point de presse daan ni am na wax na lu ko njëkk a ñor am na ministre bu mu gis démb assemblée nationale avocat yi di ko toroxal député yi di ko toroxal ba génne rapport mu ni rapport boobu du dëgg waxul dëgg rapport boobu am na rapport bi ko épinglé rapport IGE la daal di yëkkati téléphone am daal di liir daal ni ñun tey jaaxle bi ñu jaaxle mooy moom fan lay jële ak fan lay dence ñun tey li ñu jaaxal mooy kan moo koy jox waaye du ñemew ñoo miim parce que moom lépp téy na ko ci loxoom ah yàlla bi dara tëwul ñu dajaloo waat fii defe naa ci beneen salle bi lañ ñëw réunion ma ni leen Ousmane Sonko waxul dëgg Ousmane Sonko bu waxee dëgg na génne rapport Ousmane Sonko bu génnee rapport man dinaa tënk samay loxo bopp ma dem jox sama bopp yoon parce que ci biti du sama place boobu ba léegi li ci am bu leen neexee ñu bañ koo nettali parce que ñun ñëpp ku ci nekk seede la ci waaye wax di fàttali dafa baax wax di feddali dafa baax parce que loolu mooy taxawaayu gor loolu mooy taxawaayu nit ku baax bi ma koy def politique taxuloon ma def ko bi ma koy def utuma leneen lu dul setal sama der bi ma koy def xalaatuma leneen lu dul bañ a utal sama njaboot ak samay doom way bu ñaaw parce que man sama way jur utaluma way bu ñaaw ba tey ma mën a taxaw jàkkaarloo ak nit ñi wareef gi war baay ci doom wareef gi war baay ci kër wareef gi war baay ci jabar wareef gi war mag ci ay rak wareef gi war doom ci ay way juram ci lu mu fi def wareef googu moo commandé ba lépp lu yàlla maye lépp lu yoon maye dinaa ko def pour setal sama der ku ci gis leneen ci kanam tuuti di ngeen xam ni que yàlla day àtte bi loolu amee ñu dem tribunal la fa doon am yéen ñëpp ko gis wër-wërloo dàqantoo mais tey dinaa ci wax loo xam ni comme que yoon àtte na aujourd'hui il est établi que Ousmane Sonko fenkat la c'est établi c'est acté par un acte de droit mën nañ wax biñ ko njëkkee woo pour wax leen rek biñ ko njëkkee woo mu dem dik ba mu demee dik premier jour bi daf ni xamul lu ko fi indi bañ ko waxee li ko fi indi mu ni mi ngi dem jëli firnde yi moom Ousmane Sonko mu ni nañ ko may mu dem këram jëli firnde yi ca suba sa mu ñëw ñu laaj ko mu ni naam lii moo ko wax waaye sax dafa juum waa ji ni ko waa ana firnde yi mu ni firnde yi moom dafa juum ci IGE ak IGF la bëggoon wax waa ji ne ko waa d'accord léegi rapport IGF bi indi ko te mi ngi yor classeur mu ne ko buñ demee ba ca juge ba te moom mii sax defe naa wax ko ni ko bu dofee bañ dem ca juge ba li koy dal dina gën a garaaw li may wax nii yëpp ci PV laaj ko wax avocat yaa ngi nii toog bu fekkee ñeme na ba am fitu dem procès dinañ wax yeneen wax yu dul waxi rapport daal di jël classeur am ay preuve am ak firndeem dem ñi ñoo xam yoon ku ci am nga laaj ko nan lañ ko cité man defuma procédure droit man seetal sama der laa bëgg ak wan askanu Sénégal ni que kii fenkat la bi loolu dooree mu jóge dik ak citation bi waa këram yëguñu ko ay xaritam yëguñu ko képp kum nekkaloon yëgoo ko da ko doon nëbb ba muy dugg dik da doon nëbbatu di raser mur yi
pour wax leen nit kiñ ko séqal nan la mel dama leen di wax firnde jour ba mu wuyi ji dig lépp lu Yewwi amoon responsable politique parti bi mu bokk lépp lu mu amoon ci responsable politique jour boobu yaa ngi buntu dig di jàppale ñaari député yu bokk ci ñoom yuñ jàpp Ousmane Sonko lëmasu kaalawu nëbbatu ni kaña dugg biir dig seetiwul sax député yi parce que ñemewul wax leen ko donc ba ñuy commencé da doon nëbbatu defe ni mën na koo lijjanti bañ ku ko siiwal parce que moom wóor na ko wóor yàlla ni que li mu wax dara amu ci mu jóge ci loolu ñu cité ko bañ ko cité mu xam ni bay woy na mbuus mu commencé naan ay yëguma ko ay convoqué wuñ ma yàlla seede na ni que procédure bi amul dara luñ ci def loo xam ne dañ ko def ndax man dama am ndomba tànk wala dama bokk ci parti politique lépp ci yoon lañ ko teg mu xëy suba teel ñu convoqué ñu le 2 mu xëy suba teel daan ni moom jotul convocation huissier bi ko yóbbuloon convocation bi muy wër ak moom bu demee siège am woo ko mu ne ko maa ngi sama kër bu ñëwee këram mu ne ko maa ngi sama siège bu ko woowee mu ne ko maa ngi Ziguinchor bu génnee leneen lay wax ci mujj ki mu ne ko jox ko sama gardien moom moo wax ñu jox ko le 2 mu am fitu taxaw ci sénégalais yi ni moom gisul convocation déggul convocation mbir mi dama ciy sant yàlla parce que ñu bari dañ cee dugg dama ciy sant yàlla parce que ñu bari dañ ciy xame bari na ci ñoo xam ni amoon nañ cofeel ci moom wala foogoon nañ ni que lu muy wax am na bi ñu yëgee li xew ci jëf bi xeeb nañ ko donc man xeebuma liñ ci am na ñu foogoon ni que lépp lu mu wax téye na ko yor na ko ba ñu yëgee am firnde ni que lii la def ak huissier yi ñooñ dañoo génn ci moom man de preuve laa laajoon ba tey ci waxtu wi Ousmane Sonko indiwul benn firnde buy wax ni que moom document yooyu mu téye woon lu am la léegi nag man dama gëm sama yoonu réew dama gëm kuréel yi téye sama réew dama gëm institution yi téye sama réew dama gëm république donte nag jullit akkan la mais dama gëm république parce que ci loolu la ñu nekk nit a ngi nii koo xam ni moom nee na la mu gëm booy jiiñ nit da ngay téye firnde ba doo ko jiiñ ba pare sax dem wuti ko nit a ngi nii koo xam ni jiiñ na bàyyi jàmburu yaayi jàmburu ni dafa luubal 29 milliards ca moom am na firnde ca mu wóor ni ko waxam dina egg fu keneen egg loolu moo tax ni ñu mën fi gis ku mel ni kii parce que waxam fa muy egg jot nañu wax fa waxam di egg fenkat la egg fa tey ba fii ñuy waxee ak yéen ñu ngi sant yàlla parce que yàlla may nañu ndam ci moom dañuy sant yàlla yàlla may nañu ñu setal suñu der yàlla may nañu bépp tuuma bu mu wax ci yëf yi nii yàlla wane ni que du dëgg ay waxam wane ne di dëgg waaye tey yoon bi ñu gëm tey am na ni mu jóge nag mooy gàkkal suñu kuréel yi amul corps constitué bu Ousmane Sonko saagawul juge yi ñoo bokkoon ak moom classe ñoo bokkoon ak moom école moom moo leen gën juge yi baaxuñ kenn xamu ci dara kenn du ci liggéey ordre des avocats dañ koy xeex parce que dañuy suspendre ay avocats am Sénégal bëgguñu lu jub parce que moom bu waxee dara nit ñi dañ ko war a def ndawu Sénégal da ngeen ne irresponsable parce que léegi
bu leen woowee kaa leen ñu toj kenn du génn donc ay défaillant ngeen kooku mooy Ousmane Sonko kooku mooy Ousmane Sonko tey ngoram mayu ko mu génn wax dara justice parce que jàpp na ni que moom comme que yaakaar na ni yaakaar nag laa wax loolu dinañ ci dugg après borom xam-xam yi tamit dinañ ci dugg war na mën a présenté wu moo tax mu tiit xamul lu muy def moom ak ñi mu àndal ak ñi mu taxaw damay wax fii tey Ousmane Sonko fenkat la ku ko wax ci dëgg nga ko teg parce que yoon àtte na ko tribunal nee na Ousmane Sonko fenkat la tey Ousmane Sonko dencalul dara yorul benn preuve ku ko wax nga dëgg ku ko wax juumoo tribunalu Sénégal àtte na ko tey Ousmane Sonko dégâts yi muy créé ci dëkk bi institution yi muy saaga wane na ni que lam doon wax méngoowul ak lu am weneen fenangoo donc suñu mbokk yi nañ delloo ci xel yi nit a ngi nii koo xam ni ba fii mu egg si tey nit ñi jàpp ni que egg na fu kawe bu opposition bi ñenn ñi sax ragal ber seen yoon assumer seen bopp jàpp ni que moom day gagné moom day nekk président ñu dem topp ko ba mu leen xëcc ci lu dul dëgg ju ngeen parce que ay fen mënul dëgg ju ngeen parce que fen du mës a féete kaw dëgg donte yéeg ba day kawe rek mais daanu bi day gën a metti Ousmane Sonko daanoom commencé na